Sadaqallahul azim. dama naan badatu bi bismillahi walhamdu awwala calaay iqtibaasi waylu jommal ñu karbala badatu bi bismillahi walhamdu awwala calaay iqtibaasi waylu jommal ñu karbala lakkangam ya daa bàkkoo ko mbóoree te tëb di dal calaay xëy di làccantu kafal xut bu xawsu la ca kaw kaw li kaw laa soonu abdaali waye ñëw bu sëñ jaane neeti sooñu maasee ni xam na la don ak jàng laa booleeg mayuk yàlla bay imaam bu seen wayi dee jàkka li may bind xibla laa asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim takk-takku teraanga laa bëgg a tekki tënki tënkam ba tënk way fi lu taaru takk-takku teraanga laa bëgg a tekki tikki tënkam ba tënk way fi lu taaru tànnu tànneef ba tànn téere ba tànn topp tànkam ya war na kuy wuta waaru bés du tuut léebu ne borom bala tollool tey la bis bii di mel ni lem gu ñu bër bés du tuut léebu ne borom bala tollool tax na bis bii di mel ni lem gu ñu bër ndax ku tàntal quraanu tudde ko xaadim kooko delloo na doomi tëgg ci mbaaru kanu tin teete taw tëbb nu xam-xam buñ ko taggul ku nuy bindal wi la saaru kanu seppee ci géeje alkane fatnu gor sa suuxat garab ga meññi fa daaru huwa cheikhu suyuuxi ahmadu bamba fa mu jaar téere bi keneen du fa jaaru huwa cheikhu suyuuxi ahmadu bamba fa mu jaar téere bi keneen du fa jaaru ëf na taalam ba soññi ngànj yee yépp jàngu yaa ngi di tàkk ñépp a ngi jaaru ruj na àllam ba rijj bay na ba góob ko for na màngum nga nee li aaya ki saaru moom na maskaam ya moom xaraf ya mu lew ko jënd tajwid bi tax ñu jommali naaru aw na maanaa ya penku aw na ko sowu muucu mootam ma ngoy na buum nga bu daaru alxuraan bu doon wurusu wala gànjar ka ko gas moo di bàyyi bas ak i baaru alxuraan mi bu doon wurus wala gànjar ka ko gas moo di bàyyi bas ak i baaru bu doonu jur la moo ko wudd ba ràggul bu doonu yoon mu xàll ngir ma mu jaaru bu doonu jur la moo ko wudd ba ràggul bu doonu yoon mu rëdd gox ya mu jaaru gub na gàmbam ba suqi gétt ya bam set def na jàkkeer ba naaru góoru wu taaru ngoor na zahir sa giir na baatinu mbir ma doon ca kenn borom bi dootu fi ñaaru moo ko jàppoon xarit te jàppe ko wéttal jox ko lal yaag tabax ya dëkk ci mbaaru ku ko daa bind yëg ko am lu ko jomb ku ko daa jàng am ni ngay rekki daaru ca la yéegee ñëfeete kaw ca la yeggee ca la gàggee wolof ya gàggi ca naaru ca la jàllee bawol kajoo rekki saalum tax na waaloo ki siini bay si fi waaru ca la jàllee bawol kajoo rekki saalum tax na waaloo ki siini bay si ci waaru walta jud lii bi an akuna xadiman lil kitaabil azizi fii kulli heure liggéeyal koo waral mu tukki ba Congo la mu daj daw ma bëgg téere bi aaru liggéeyal koo waral mu tukki ba Congo la mu daj daw ma bëgg téere bi aaru soqi nañ koy fital te taxti ko yuqat ñetti guddeem ya targa ñépp a ca waaru maasikan bil kitaabi mashka dariiri ka ko masloo ma sàmba kenn du ñaaru maasikan bil kitaabi mashka dariiri ka ko masloo ma sàmba kenn du ñaaru sëricaan baa ngi nii ku nekk a ngi seexu woto yaa ngi di korne jéeg ji di faaru sëricaan baa ngi nii di ku nekk a ngi seexu woto yaa ngi di korne jéeg ji di faaru donga yaa ngi di jàng kenn ci xiiful daam sa ndab laa fi dindi yoppa ki xaaru ay na ahlul quraan yi yéen amuleen kenn yéen a bokk ak sëriñ bu mag bi la waaru yéen a gën ki tax nu gën a laat nu ku nu noonoo xolam ba naari la jaaru nun la yàlla ak yoneen faral ku nu konturu bu ne dee dem jinaani kenn du ko xaaru sagu leen siggi leen sagal nu ci lépp
yéen a jar taali làmp tant ba daaru sagu leen siggi leen sagal ñu ci lépp yéen a jar taali làmp tant ba daaru jaali batul buróor yi doo jërë ngeen jëf jàngi ngeen lool ñi teew fi ñëpp ni kaaru jaali batul buróor yi doo jërë ngeen jëf jàngi ngeen lool ñi teew fi ñëpp ni kaaru abdoulaat kon na fan yu gudd nga am wér yal na liggéey bi nangu jëmm ji aaru bu la cat jot tabul dajeek ndogaluk ndog bu nu laaxaan ku fiir la yar na ca jaaru nanu buur sàmm may nu mucc ki xéewal kaan yi baawaan ba fee si biis ak i kaaru nanu buur sàmm may nu mucc ki xéewal kaan yi baawaan ba fee si biis ak i kaaru jox nu barke ngërëm tay ak texi ëllëg suturaak jot ci ndam li ñëpp di xaaru darajay bis bu tedd beeg turandoom bi darajay aaya yiñ fi jàng ak i saaru darajay bis bu tedd beeg turandoom bi darajay aaya yiñ fi jàng ak i saaru bàyyi Seex Abdoulahi jaam la ci xew wi kon na koppar yi takku mbubb yi taaru bàyyi Seex Abdoulahi jaam la ci xew wi kon na koppar yi takku mbubb yi taaru asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah barakallahu fi say daam jaane ci wayu am solo yi nga xam ne way nga ko jaar nga fa nga daan jaarati